أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Massamba Sarr mi ñu fekk ci bunt bi di suñu xarit comme ni mu ko waxee bokk jataay di bég ci moom bu baax a baax di siyaare mboolem waa daara ji yëpp sëñ Xaadim Dia sëñ Ablaye Sarr ak mboolem waa pencum caareen ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ginnaaw bu ñu santee mboolem waa kër gi yëpp di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di rafetlu wax dëgg yàlla safoo gi ak it di woo ngeen ñi woo ci lu baax ndax mbir moom boo ko dee defaloog say mbokki nawle te gënoo leen ko man gënoo leen koo xam lu dul ne dañ laa yéene jàmm rek ba tax ñu boole la ca ak cant ñeel na leen ndax xam nañu bu baax ne mbir bii ñuy waxtaane ñu ëpp xam-xam fuuf ñoo fi nekk ñu ëpp fasaxa gën ñoo dégg li ñuy wax fuuf ñoo fi nekk kon nag bu ngeen ñu boolee ci mbir mi da ngeen ñoo woo ci aw yiwu rek loolu itam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di ci sant mboolem xolamaaw yi nekk ci dëkk kër gi yëpp ak borom xel yu sell yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax tey dog ngant ci ñàkk fasaxa gi ak ñàkk leeru wax ji yëpp ñu ngi koy jégalu bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax invité gi nga xam ne yéen ñu koy invité ci jëf ju baax joo xam ne aw yiwu képp moo ko ëmb te rawatina nag waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lépp lu yàlla bind moo tax yonent bi yàlla boobu nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu dundam gépp ci liggéeyal ko la nekk ak di ko tagg di ko sant di wax ay jikkoom yu baax ba lépp lu mu am ci ngërëmal suñu borom ak ay xéewal ci la ko jële ndax nee na moom Cheikh Ahmad Bamba walam azal multu xaqaltu taaliba mahrifatin billahi jalla taaliba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadia humri ataba li xusni zannin qaada li xtisaba Sëriñ Tuubaa nee na yàgg na ma bëgg suñ borom di xeeñtu lu baax bëgg am maarifatu billahi fu ne jaar naa fa ci sama jëf ju rafet bëgg ci borom xam-xam yi awliyaaw yi ànd ak sama yéene ju rafet ak samay jëf ba sunu borom subhanahu wa taala moom mu wëlbati jëme mi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu day tegtale ne kon képp koo xam ne bëgg nga yiw ci yàlla ci sunu borom subhanahu wa taala bunt ba gën a gaaw mooy bunt bi nga xam ne mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te foofu la Sëriñ Tuubaa jaare ba mboolem li mu am fa la ko amee waaye itam noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee ne li mu tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mi ngi ko jëlee ci alxuraan lépp ci biir alxuraan la ko génnee mu ne atat imtidaa'il Mustafa ayu rabbihi bihillahu asraril ula wa huwa yaxruju qalilun bi an yusna alayhim bi sikrihi fa amdaahuhu min ayi mawlaahu tuxriju loolu la Sëriñ Tuubaa wax li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci biir alxuraan la ko génnee kon dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko njëkk a tagg ndax wa innaka la ala xuluqin asimin kon képp ku ñëwaat rek da ngay barkeelu ca loola loolu ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jaar ba raw ñëpp am lu kenn amut kon yonte boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey ci kem liñ ci xam wala boog kem li ñu dégg ci borom xam-xam yi ci loolu la ñuy góorgóorlu ci nam na bi lu ci juum ngeen xam ne ci ñun la lu ci jubit ngeen xam ne ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon fi nga xam ne fi la ñuy tàmbalee mooy alfaslul awal fi sirati muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy siratu sallallahu alayhi wa sallam jëm ci njëlbeenu nubuwa gi xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi ngi ko yónni bi muy am ñeent fukki at yónni ko nag ci mboolem mbindeef yëpp ngir mu xupp ñëpp loolu sunu borom moo ko wax ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakinna aksara annaasi laa ya'lamuuna nee na ko bi ma lay yónni dama laa yónni ci mbooleem nit ñëpp ngir nga bégal ñi nangoo topp yàlla ca la mu leen digal te nangoo bàyyi la mu leen tere waaye itam xupp ña nga xam ne nanguwu ñoo topp yàlla ci dara waaye nag li ëpp ci nit ñi xamuñu moo tax bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti daañu gis ne alxuraan ni muy nettalee yonante yi seeni jaar-jaar daañ ci déggee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom des ko yónni ci mboolem mbindeef yëpp ndax yonante yu bari da ngay dégg alxuraan di wax yaa xawmi
wala yaa xawmanaa lu ci mel ne yonente yàlla Saalix wala yonente yàlla Suayb wala bu fekkee yonente bani Israil nga dégg mu ne yaa bani Israil waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mboolem mbindeef yépp ci lañu ko yónni moom kon mooy sangu mbindeef yi moom mooy ki nga xam ne moo tax lépp am moom sallallahu alayhi wa sallam. wax yu gi nag mi ngi tàmbalee ci gént la tàmbalee ci la njëkkee ñëwale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag gént goo xam ne gént gu dëggu la ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul gént mbir lu dul ne gis na ko na mu ko génte jaxaran na mu ko génte noonu la koy gisee waaye tamit yàlla xiir ko lool ci ak wéetaay ngir beru aw nitam wi nga xam ne jaamu xaram moo nekkoon seen mbir te loolu wuute lool ak moom li muy yëg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wéet lu bari ci xaaru xiraq léeg-léeg mu am fa fukki fan léeg-léeg mu am fa weer fa lay nekk bu manqué dund ñëw jël si bu demee bu jeexee mu daal di dellusiwaat léeg-léeg mu def fa fukki fan léeg-léeg mu def fa weer. naka noonu la ko Jibril alayhi salaam dikkale ne ko iqra mu ne ko ma ana bi xaari man de du ma jàngat nee na mu bës ma bës bu métti daan may bàyyi ne ma iqra ma ne ko ma ana bi xaarin man de du ma jàngat nee na mu bësaat ko yoonu ñetteel wa bés bu métti lool bés ba bàyyi ko ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalami allama al insana ma lam yaxlam muy juróomi aay yi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci alquran digal ko ne ko mu jàng turu boromam mi nga xam ne moo bind mboolem nit ñëpp loolu la ko Jibril andil mu daal di tàmbali nag daal di jëm ci ndigal suñu borom loolu ma ko digal mu daal di tàmbali nag di def ndigal loolu ko suñu borom subhanahu wa taala digal tàmbali di woote ci suuf ndax bëggul bett nit ñi ci li mu andi te xamuñu ko woon ndax fekk na leen ñuy jaamuy xërëm bu xëyee na dal seen kaw rek dana leen bett te duñu xam li mu andi lu mu doon tax mu doon def ndànk-ndànk rek ngir bëgg a convaincre leen ba ni ko suñu borom subhanahu wa taala digale mu woote ca kaw muy fasdax bi ma tuumaru wa aaril alal musrikin ne ko xaañal mooy wooteel ca kaw te def li ñu la digal te nga dëdd nag musrikoone yi ànd ak lépp li nga xam ne nettalikatu siira yi andi nañ ko ci diggante bi nga xam ne du jar ñu ciy jaar xañ na dañuy bañ a guddal ba tax na daañu xuus rek ci li nga xam ne mooy l'essentiel bi te gën a mën a jariñ nit ñi ndax lépp am njariñ dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp am njariñ waaye fàttali gi day doon loo xam ne day jariñ nit ñi ndax mboolem xissa yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci jublu rek mooy mu jàng ci noonu tam lay jariñe mboolem ki nga xam ne ñu ngi lay nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow itam nga jàng ci loolu rek mooy njariñul nettalil waaju baax rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram loolu itam ñu am ci dégg-dégg boobu ñi nga xam ne ñoo ñu njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci soxna Khadija bintu Xuwaylid nga xam ne moo nekkoon soxnaam ak xew-xew yi ci amoon yëpp ginnaaw nubuwa gi aw lu jiitu nubuwa gi di ñëw ak Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoroon ak moom itam la ca xewoon lépp ni mu ko jëlee ci baayam Abdul Muttalib ngir dimbali ko ca dund ba radiyallahu taala anhu naka noonu Seydina Aboubacar ni Siddiq mooy ñetteelu ki nga xam ne mooy ñi topp ci ñi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñetteel bi naka noonu Sayd ibnu Haris mi nga xam ne daanañ ko wax Sayd ibnu Muhammad moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoroon ak la ca xewoon lépp ci xare bi ñu ko jàppoon ba joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk gone loolu tam sabab la ci ginnaaw bu ndimbalal yàlla wéyee bokk na ci itam ñi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sarif yi ku ci mel ne Seydina Ousmane radiyallahu anhu te njëkk gëm la bokk ak azubayru ibnul awam abdurrahman ibnu awf ak abdullahi ibnul mas'ud saad ibnu abi waqas ak talha ibnu ubaydillah abi sarral al xafaar xaamir ibnu fuhayra radiyallahu taala anhuma ñi ñëpp ci ñi jiitu ci lislaam ci lañu bokk ñi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee rek dañ koy dal di gëm ñii bokk nañu ci ñooñu ànd ak nag volontaire bu métti woo xamante ni ndax booba ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahlin dal lay tàmbali lëjal
di leen teg lu méttee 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 métti. Abu Jahlin képp koo xamante ni mus na gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tàmbali di la bunduxatal di la beddi di xiir nit ñi ci yow. bu dee ab commerçant la mu fexe ba nit ñi duñ jëndante ak moom duñ jaayante ak moom xeetu mitital bu nekk mu teg leen ko di leen bunduxatal di leen xatal lu ne mu teg leen ko ci mitit ngir gëm gi ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñi njëkkoon a gëm yonent bi lu ne dañ nañ ko ci mitit ak naqar waaye ñu muñ féeteeg seen boroom ba tey jii fu ñu tudd leen ñaanal leen tim aw yiw ñoom saxaaba yooyu radiyallahu taala anhuma. lii lépp bokk na ci li ñuy wax woote bi ci suuf nga xam ne booba lislaam yëkkateegul baatam ci kaw nit ñi am na lu mat ñetti at yoo xam ne ginnaaw bi wax yi wàccee lépp ci nii rek la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ba ni ko suñu borom digale nag ne ko fasdax bi maa tu'mar wa a'rid anil musrikiin ne ko nag wooteel ca kaw te def li ñu la digal te du mooyu nag musrikiin yi nga xam ne ay tooñkat rek lañu. mu daal di jëfe ndigal loolu ko suñu borom jox mu yëg ca kaw safa mi ngi nekk aw doj woo xam ne mi ngi nekk ca kaw tund wa ñuy wax jabalu abi xubays ca Makka mu yëg ca kaw daal di woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci woote bi mu doon woote bi mu yéegee ci kaw doj wa daal di wax ne yaa sabaaxaa am ñu ne kii woote kumu ñu ne Muhammad la alayhi salaatu wa salaam. mu daal di wax ne moom yonent bi daal ne yaa bani fulaan yaa bani Abdul Manaaf yaa bani Abdul Muttalib ba ñëpp wuyisi ko bi ñëpp génnee ñëw mu daan leen ndax su ma leen woon mbooloom fas mi ngi ci ginnaaw tund wii di ñëw di xaare si ak yéen ndax da ngeen ma dëggal nee nañ ñu ne ko waaw ndax xame wuñ la fen waxu xame wuñ la wax lu dul dëgg mu ne leen maa ngi leen di xupp ci mbëgalum yàlla mu tar yàlla moo ma yónni ci mboolem nit ñi moo ma yónni ci yéen. waaye bi mu waxee woote boobu ba wax li ko suñu borom yónni wax nañu ne Abu Jahlin fa saasa la daal di jóg ne ko tabban lakk yaa Muhammad tuskare ñeel na la ne ko lii rek moo tax nga di ñu woo daal di wëlbatiku daal di dem. aaya bi daal di wàcc ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma axna dal ci kaw Abu Lahab ndax xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala ku fiir ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la musul nangu kenn laal ko ci biir ak ci biti yéefar yi buñ mosaan a laal yonante bi nga gis aaya bu wàcc seen kaw dal ci seen kaw wax leen luy tàkk te du fay waaw ñu di ko jàng ba faw Abu Lahab ci la aaya bi wàcc ci moom muy Abu Jahlin. yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko wa anzir xasirataka laqrabin wax fil janaahaka liman ittabaxaka min al muminin ne ko xuppal ñi la jege ci mbokk te woyofal sa bopp ci ñi la topp ci way gëm ñi. mu tàmbali di woote ni ko suñu borom subhanahu wa taala digale nga xam ne dara mënu ko tee def ndax yàlla moo ko digal ak lu metti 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 ak loo xamante ni waa Màkka yi jël nañ ko ci ñaawteef di ko teg ci kawam teewul mu xuus jëm ci li ko suñu borom subhanahu wa taala yónni ndax leer na ko ne rek loolu mooy li wér. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo waa këram yëpp na leen nit de du wor ay mbokkam ndax xam ngeen ne yonent ak oyof gi ci moom ak nooyal fu mu toll rek day nooyal ay waxam loolu rek siiñ la ci képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala namm na laa dimbali. boo dégloo ay waxam rek da nga koy daal di gëm ndax nooy gi nga xam ne moom lay àndal ak mbooleem li nga xam ne tege na ci ginnaawam ci ay pression waaye teewul lu muy wax rek day ànd ak tey bakkanam mu ne leen nit du war ay mbokkam daal ne su ma doon wor nit ñëpp it de yéen du ma leen wor mukk daal di wax ne giñ naa ci yàlla mi yor sama ruux yàlla moo ma yónni ci yéen moo ma yónni ci nit ñëpp xaasatan wallahi da ngeen dekk ni da ngeen dee ni ngeen yewoo da ngeen dekk yéen ñëpp tamit. te ci seen borom subhanahu wa taala ngeen di dellu yéen ñëpp. waa Xuraysin xam ngeen ne bokk na ci li taxoon ñu ñàkk a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci seen xërëm yooyu nga xam ne moom la doon jaam moom lañ doon jaamu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fas yéene xamal leen ne amul njariñ ngir ñu bàyyi ko. intérêt bi nga xam ne doon na juddoo ci xërëm yooyu ñu doon jaamu ñi nga xam ne ñoo ko doon saytu comme mi ñu ci doon am dafa amoon solo lool ci ñoom. ñu ko doon saytu comme mi nga xam ne doon nañ ko dajale ci mbir moomu ci xërëm yooyu ñu daan jaamu dafa amoon solo lool ci ñoom ñu xam ne bu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote bis bu antoo comme moomu daañu ko ñàkk bokk na ci li tax ñu tàmbali di ko xeex di ko bañ di ko xas di ko yëjji
lu ñu xam ci lu bon di ko wax lu ne tuumaal nañ ko dafa dof dafa dese lu ne wax nañ ko waaye it mu xuus rek ci li ko suñu borom subhanahu wa taala digal loolu mooy li nga xam ne moo taxoon bokk na ci li taxoon yéefar yi gën koo bañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na leen fekk ca masjidul haram ñuy jaamu seen xërëm yooyu mu ne leen yéen li ngeen di def seen maam Ibrahima da koo bañoon lool muy jaamu ay xërëm waaye ñu ne ko xam nañu ne yàlla rek mooy buur waaye nag yàlla dafa sori ginnaaw yàlla dafa sori nag dañuy jël xërëm yi jaar la ko suñu diggante ak moom ngir ñu jege ko loolu lañ ko tontu moo tax alquran di wax ne ma naxbuduhumu illa li yuxarriboona ilallahi sulfa jaamu mënu leen ludul ngir ñu jegeel ñu yàlla ñu daal di tàmbali nag di ko ree di ko ñaawal lu bon lu ñu xam rek teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuma ju ñaaw ju ñu xam rek teg nañ ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen wax ci xërëm yi rek ñu daal di indi seen lay teg yonent bi xamal leen ne jaamu xërëm ci boppam la yàlla du nangu jaamu xërëm ci boppam moom la yàlla du nangu waaye nag fa suñu yéenee bàyyi lu ñu leen di tere lu toll na tarfatal xay ni daañu wax ne kéemtaan la ci koo xam ne daf ñuy dikkal day dikk di ñu andil ak xub di wax ne ay kéefar lañ naan kii daal xanaa saahirun kazaabun dañoo yaakaar ne ab njibarkat la te it day wax rek day fen yéefar yi loolu Alxuraan di wax wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala al kaafiruuna haazaa saahirun kazaabun ñuy wax ne ñoom daal yéemu nañu ci koo xam ne da leen di dikk ak xub di leen xub di wax ne ay yéefar lañ ba noppi wëlbatiku naan moom ab saahir la ab kazaabkat la maanaam njibarkat la te it li muy wax daal dara wéeru ci alxuraan nee na ko wa izaa rawka in yattaxisuunaka illaa huzwan ñoom duñu la gis lu dul dañ laa jàppee maanaam buñ la gisee ay ree nga leen def haazaa llazii ba'asa llaahu rasuulan naan xanaa du kii la yàlla yónni loolu xeeti jéem a tuutal nit la ci koo xam ne ñi la koy def ñooy ñi ëpp daraja ci mag ñenn ci ñoom di ay say baay ñenn ñi di say mbokk mu nekkoon lu méttee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii yëpp daañu ci jàng ne bépp doomu aadama boo xam ne gëm nga suñu borom subhanahu wa taala na la wér na bépp jafe-jafe boo xam ne arvi na la lay musal ca loola rek nga jële ca ndam mooy nga muñ te xam ne suñu borom ñim gën a bëgg lay teg nattu ndax ni ko sëñ Bay Jaxate waxee natoo di karkaraan ni lawli yaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay ku ne xam ne liñ ko teg ci nattu yi teguñ ko kenn loolu moo tax suñu borom di wax nit ñi way gëm ñi alif laam miim ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yaftanuuna da ngeen a njort ne da ngeen gëm ngeen rek ñu bàyyi leen ci noonu te duñ leen nattu ba xam mukk loolu mënut a nekk soo nee gëm nga yàlla faaw ñu nattu la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daj nattu yu métti yi ku nekk da nga ko gis da nga gis nattu yi mënul ñàkk ba tey yéefar yi continué rek di ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko Alxuraan nekkale ajaala alihatan ilahan wahidan inna haza la zay'un ujaabun ñoom yéefar yi ñu naan ñoom daal yéemu nañu ci li yonent bi sallallahu ndax dafa bëgg boole yàlla yépp def ko benn yàlla ñu ne ñoom daal loolu kéemaan la ci ñoom ba tey alxuraan di wax ne in kaadat la yudulluna xana alihatina lawla an sabarna alayha ñoom yéefari ñu naan xaw tuuti mu sànk ñu xaw tuuti bu ñu amutoon ak góorgóorlu tuuti rek kon mu bàyyiloo ñu suñu yàlla yi bu fekkoon ne amuñu muñ tuuti rek mu bàyyiloo ñu suñu yàlla yi ñuy jàmm te xamuñe du ak sànk waaye ak gindi la ak teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jub lii yëpp daana métti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko métti lool ndax wax yu sew ji ñuy teg ci kawam te dara du dëgg ak di ko tuumaal daana ko métti lool ba ni ko suñu borom wàccee aaya bi wala xadd kuzibat rusulu min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu ata atehum nasruna ne ko weddi woon nañu ay yonent jiitu la yooyu weddi woon nañu ay ndaw jiitu la ay yonent yoo xam ne ñoo la jiitu weddi woon nañ leen waaye nag dañoo muñ ba suñu yërmaane dikkal leen sunu borom di ko wax loolu ngir defale ko ak di ko fàttali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw rek ñi ëppoon daraja ci yéefar yi ñoo jiite woon mbon yooyu ñu doon def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu métti woon lool ci moom lu ne ñu teg ko am ñu naan ab jibarkat la am ñu ne dafa dof am ñu ne day fen lu ñaaw lu ne wax nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla subhanahu wa taala di wàcc aay ci kawam fa zakkir fama anta bi nixmati rabbika bi kaahinin wala majnuunin ne ko fàttaleel rek yow waaye nag sa borom defal na la xéewal ba nekkoo ab dof nekkoo ab kaahin nekkoo ab njibarkat
yéefar yi xam ngeen ne léeg-léeg ñu dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ñu dal ci kaw alxuraan bàyyi wuñ dara bunt buñ jàpp ne buñ fa jaaree rek naxasal yonent bi daañu ko def léeg-léeg ñu sikkal alxuraan ji nga xam ne moom lay wàcc seen kaw moom la alxuraan di wax wa qaala allazina kafaru in haza illa ifkun iftariu wa ahaanuhu alayhi xawmun aaxaruun léeg-léeg ñu ne alxuraan ji daal muy wàcce du dara lii ay léeb rek la yoo xam ne ña fi jiitu woon rek ñoo ko doon wax mu dem di moom lay indi fii rek waaye du dara alxuraan di leen faqat jaa'u zulman wa zuuran tooñ nañu te li ñuy wax lépp ak neen rek la li ñuy wax lépp ak neen kese la. yéefari ci seenug bon ak seenug soxor ak seenug réer tax na lu nekk daanañ ko laaj yonent bi ci ay mu'jisaat fu ne jaar nañ fa ak moom di ko laaj ay mu'jisaat ak di ko laaj loo xamante ni ñoom seen jëm bopp xam nañ ne mënuñu ko léegi ñu bëgg nag ne bu leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defalee ñu gëm ko ñu ko alxuraan nettalee wa qaaluu lan nu'mina laka hattaa tufajjira lanaa minal ardi yanbuu'an ne ko duñu la gëm mukk te du ne da nga noo feeñalal ci suuf ak mbell muy génn ndox mu neex maanaam duñu la gëm mukk te du ne da nga ñoo feeñalal am ndell ci kaw suuf moo xam ne day génn ndox mu neex ñu ne ko aw takuna laka jannatu min naxiilin wa inabin fa tufajjira al-anhaara xilaalaha tafjiran wala ñu ne ko wala ñu gis ay tool yoo xam ne tàndarma la tooli tàndarma ak tooli raisin yoo xam ne yaa koy créé nga def ci biir tool ya ay dex su lii amee daal daañu gëm daañu xam ne yàlla la yónni aw tusqita samaa kama saxamta aleyna kisafan aw taatiya billahi wal malaikati xabilan ñu ne ko wàcceel doj ngay wax wala nga wàcce doj ngay wax ne dana dal ci suñ kaw wàcce ko ñu gis wala asamaan si ngay wax ne day wàcc suñ kaw wàcce ko ñu gis wala sax yàlla mi ngay wax ak malaayika yi ngay wax ne dañuy wàcc andi leen ñu gis ne ko lii daal soo ko defee ñun daañu la gëm aw yakoona laka baytun min suxrufin aw tarxaa fi zamaay wala nuumina li ruqiyika xata tunazil alayna kitaaban naqra'uhu wala nga am peenu or wala nga yéeg ci kaw asamaan si te su boobaa sax buñ la gisoon nga yéeg ci kaw asamaan si duñu la gëm lu dul ne bi ngay dikk da ngaa àndaale ab téere boo xam ne da ngay indi ñu di ko jàng wax dëgg yàlla ñii naruñoo gëm moo tax suñu borom subhanahu wa taala daal koy tontul ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basaran rasulan ndax man dara laa lul benn mindeef laa ni yéen rek ndawul yàlla la li ma wuuteeg yéen rek mooy wax yu gi kon ñoom li ñuy laaj bu leen ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon dañuy mujj di ko jaamu ne mooy yàlla kon ki nga xam ne amul leeru ngëm ci xolam loo ko mën di andilit mu tegal la lu ko gën a rëy noonu la bani Israël yi defoon ak seen diggante ak Moussa lu ne andil na leen ko ci kiimaan ñu lànk kon lu raw li yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci ak digganteem ak yéefar yi ñu lànk lu ne andil na leen ko lu ne wax na leen ko seen digganteem ak seen borom ñu lànk wan ko ginnaaw mu amoon yéene lool ci ñu gëm ko waaye ni ko suñu borom waxee innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaa loo xeer ci ñu jub wala ñu gindeeku nekkul ci sa loxo nag ci loxo yàlla nekk kon yéene woon na lool ci ñoom ñu topp ko ndax loolu mooy seen njariñ mooy seen noflaay àdduna ak alaaxira waaye nag yàlla itam nam mu toon ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom yafxalu maa yasaaw li mu namm rek lay def inna allah yafxalu maa yuridu kon xam naa dañuy yemale suñu waxtaan ci waxtaanu nubuwwa gi njëlbeen nubuwwa gi dañ ko yemale fii rek su ko defee suñu mëneen mbokk ñëwee incha allah bu ci mënee continuer rek incha allah ñu ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp waaye itam di sant xaadimu rasul mi nga xam ne ginnaaw yàlla moo ñu gën a xamal yonent bi moo ñu gën a xamal valeur bi ndax lépp loo xamante ni bind na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xamante ni amee na ko ci daraja ci digganteem ak yàlla mi ngi toxoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko ubbee woon ci bay di njëkk nga xam ne Sëriñ Tuubaa dara ju nekk am na ko ndax wax na ci mbindam ne waajaxal lawhi wa xilaami lawxa wa xalama lasi xada wa awha waaw nee na buy bind mi ngi janoo ak lawxul mahfuz bindaa na ci loxo boobu ne kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabiyun yanqilu nee na ku am xel du sikki sàkk wala muy werante ci ne li may bind ma ngay toxoo ci lawxul mahfuz lu neex a dégg la ndax Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu ak li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu am mu jox ko ba bind ko jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyati lil Mustafa babi niam mboolem li mu am mboolem am daawam xalimaam lépp xaddi yàlla na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax joo xam ne kenn mësu ko dégg ndax xam na ne mboolem li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jëlee kon
li ñuy nab nabi di ci góorgóorlu yàlla nañu ci dajeeg tawféexu Sëriñ Tuuba dajeeg tawféexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte ni ñu koy waxee amaana leerul waaye ñu ngi jégalu mbokk yëpp di jégalu borom xam-xam yi in uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib